final Bour Sine ak Niang bu Ndaw wuri ba dem na këng waxi mag dem dañ taali bàgg war na mbaam lu waay doon jaay léegi mu lamb ñu ngi ci biir géew bi ñoom ñaar Baye Djily ñu ngi ci gën a combat bi wax ji bëri woon na coow li bëri woon na Djily. Thier ni nga ko waxee rek ca lay ñëwaat mu nekk wax woo xamante ni saa yoo ko déggee mooy wane ni ñu ngi toll ci càppandaw ga muy war dem na këng waxi mag dem dañ tàlli dagg war mbaam lu waay doon jaay léegi mu lamb Bour Sine ak Niang bu Ndaw bañ leen joxee avance dañ leen a bàyyi promoteur bi da leen a bàyyi ak seen bopp ñu dem préparer ji ndax lamb dafa laaj préparation ñoom kii dem Maroc entraîné ji kii làqatu fii ci Ndakaaru ànd ak ay mbokkam préparé ji Niang bu Ndaw jóge na Maroc ñëwaat fii daj ay coono Bour Sine nekk fii ba tey daj ay coono ñoom ñaar bi ñu simee ko ku xam athlète di nga xam ne ñoom ñaar ñii tëdduñu woon di nelaw ku ci nekk yaa ngi woon ci loo xamante ni day wane ni respecté nga bis bi fonk nga ko te jox nga ko cëram kii di Bour Sine c'est très normal tey muy bëre xaw a wàññi poids tuuti du ma tudd ni wàññi poids mais xaw a wàññi poids tuuti ndax li tax daa bëreeg Eumeu Sène junior fii ci arène nationale ñàkk dellu siwaat bëreeg général Malika ñàkk tey nag mu war a bëre ak xale boo xamante ni nee nañ mooy ëllëgu làmb ci loxoom lay mujj léegi moom Niang bu Ndaw kon tey Niang bu Ndaw day def examen ci kaw Bour Sine waaye moom Niang na xam ne mu ngi bëre koo xamante ni ku weex la ku mën a xeex la ku mën a bëre la ku am jom ci géew la te du maye dara yaa ko wax. Bour Sine tey combat la bu nga xam comme ni nga ko waxee Niang bu Ndaw examen la combat la bu nga xam te bis bu si génnee rek tey day teg beneen pas ci kaw ci biir làmb li koy may nag mooy mu am ndam ci kaw nga xam mooy Bour Sine mais am ndam ci kaw Bour Sine ndax dina yomb moment bi fi nga xamante ne bi fi la Niang toll ak ci li nga xamante ne mooy Bour Sine ci li mu jógee ci biir combat bi passé moom ak général Malick déet Thier olof daf ne ku bëgg akara ñeme kaani Niang bu Ndaw tey su bëggee daan Bour Sine mii day teg bakkan bi ne ko kaañu xeex ba pare bañ a jël coup Bour Sine ne ko kaañu xeex woo ko ci xeex Bour Sine ñëw Niang bu Ndaw warul yëkkati loxom xeex ak Bour Sine waaye da koy cokkaas Bour Sine bu meree ci biir bëre bi bu jugee Niang bu Ndaw da koy mën a capter ndax day woyof da koy tëru bu ko tëroo li mu bëgg a def dina ko mën a def mais lu gaaw lay doon lu automatique lay doon mooy jàpp la baat ak tontu mais su doon maay Bour Sine tey li mu war a bëreeg Niang bu Ndaw mooy toog ci ay tànkam di léew toog moom lentement fu mu yónn nga dóor ku fu mu yónn nga dóor ku bu jàpp jotee nga jàpp waaye bu ñëwee tey ne xale bi dama koy duma ah gàccee nu mu tuddati gàcceeg dóor ndamal daan fay na ko gàccee dóor ndamal daan faj na ko yaa ko wax kon nag ñoom ñaar ku ci nekk na xam ni ah bis bi daa am fu mu leen toll de mais tamit ndax Niang bu Ndaw poids bi mu am nii mënu ko empêcher mu def li mu bëgg a def ci biir combat bi moom ak Bour Sine waaw Niang bu Ndaw dafa am ku ma laajoon ci làmb ma ne ko Niang indi na poids de mu ne ma poids bi mu indi dafa bari ma ne ko ah mu ne ma waaw waaye ak estafam boo xoolee poids bi mu jëlee Maroc bi mu ñëwee travaillé nañ ko ba wàññi poids boobu poids bii mu yor est-ce que moom moo ko moom loolu nag balaa nga ko mën a xam mu jàppante ak Bour Sine ndax làmb ji nag boo bëggee yëg ci kaw faw nga toloog ñi nekk ca kaw waaw. mi ngi noonu la ko Baye Djily waxee borom ETDR Média jàngat bi am na solo Niang bu Ndaw ak Bour Sine combat la bu nga xamante ne bii combat déclassement la tey Bour Sine dafa bokk ci biir làmb tax maa bëre Fils de Balla rek doy na palmarès maa ko daan waaye tey kii di Niang bu Ndaw jóge ci armée bu ngéwal daan ay champion daan ay ndaanaan tey war a teg examen war a bëre ki nga xamante mooy Bour Sine kon combat la bu nga xamante ne bii mën nañu avantage bi à 100% ci Niang bu Ndaw la gën a baaxee wala. waaw si parce que avantage ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am na avantage ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am na avantage ci combat bi mais Niang bu Ndaw combat bi bu ci génnee victoire fi mu ko mën a yóbbu ci làmb day sori lool. Bour Sine combat bi bu ci amee ndam na da koy relancer waat ci làmb day mën a tax mu taxawaat xam position parce que tamit mbër mu mel ni Bour Sine tegle 3 défaites day métti waaye mbër mu mel ni Niang bu Ndaw war a yéeg ci kaw combat bi nekk sa combat examen ñàkk ko tamit aussi day métti kon su ko defee jàng daa mel ni Niang bu Ndaw combat bi combat nu mu tuddati nu ma ko mën a tuddee waaye combat la bu nga xamante ni maanaam lim ci essayé dafa bari examen la ci moom tey soo xoolee première jàngat bi ma def jàngat dem na voyage yi ñëw yokku na poids yokku doole deuxièmement mu def open press musul ñëw arrêt stade Amadou Barry ci mbëri ndaw yi nekk Guédiawaye kenn musu fay indi open press stade Amadou Barry tey moom moo osé jéem a natt boppam indi fa li nga xam ne mooy open press am pour wane mbooloo ak public am
troisième mois mu jël ko nga xamante ne bi ñu ne moo daa xeex ci biir lamb ji moo gën a ñeme muy Niang bu Ndaw muy Bour Sine kon combat bi combat examen la si Niang bu Ndaw. ci loolu laay ñëw Niang bu Ndaw bu jëlee Bour Sine fit moo tax Niang bu Ndaw bu demee préparé ju Maroc fit moo tax Niang bu Ndaw bu ñibbisee ne lu waay waxoon na ca dellu woote open press arène fële stade Amadou Barry fit moo tax tapet du am kër du am oto du am jabar du am dara ndax yàlla baax na rek lay dundee moom tapet loo wax mu ne la yàlla baax na mais ku am fit loo ragal rek da lay gaañ te Niang bu Ndaw wane na loolu tey. mi ngi noonu. arbitre baa ngi leen di woo. di wax ak ñoom. suuf la moo leen di boole waaye moo leen di tàqale amul dóor ci loos amul dóor ci ndoddu amul padde amul wéqe amul mbëkke amul gàcce amul kaata waate suuf la moo leen di boole moo leen di tàqale bàyyi jili waaw. waaye nag maa ngi yow micro du ñu boole waaye du ñu tàqale. déedéet incha allahu rabbi teer yàlla nañu yàlla musal ci ndaw ruudi mooy ñi nga xamante ni xam nga rek dañuy affiché Kaboy G Endo yàlla nañu ci yàlla musal. ñu ñaan yàlla suñu borom dafa am ñaan boo xamante ne ñaan wu rëy la mooy lépp lu ma yéene nit yàlla na ma daal man saa su ne loolu laay ñaan waaye en tout cas lu mën a xew mooy ñoom ñaar ñii arbitre bi sifflé na Niang bu Ndaw génn def sortie de libéré day jël avertissement day dellu si waat waaye combat bi bu ñu nee prip dinañ bëree de ñoom ñaar. ndeysaan tombeeg dimanche 22 octobre 2022 20h19 Niang bu Ndaw Bour Sine Dieye Sène moo ñu fi woo Bour Sine lañ jàkkaar lool bàyyi ko écurie Bawal ànd ak waa Bawal ànd ak waa écurie Cheikh Mbaba ànd ak waa yi nga xam ne mooy waa Réfane Boox waa Ngoy Aliou Sila képp kuy Bawal Bawal rek ànd ak sa doom muy Bour Sine waaye kii di Niang bu Ndaw ànd ak waa Géejawaay bàyyi ko écurie Waalo ànd ak ay magam ñoom Arona Sall Liiru Jaan Dundu Papa Boy Djiné ak waa écurie Waalo bi yëpp ak waa Géejawaay di ko jàppale di ko pousser la victoire mais Bour Sine mi ngi dox ci kawam moom Niang bu Ndaw. li ma la wax mooy Bour Sine xeex la bëgg te boo xoolee tey ni mu taxawee rek nga xam ne xeex la indi Niang bu Ndaw nan lay capté Bour Sine loolu la ñuy xaar mais bu doon maay Niang bu Ndaw du ma bëreeg moom ci axe bi damay déplacé wu rek di ko xoñoñal ba mu mer dox sama kaw li ma bëgg dama koy am. mi ngi noonu Niang bu Ndaw Bour Sine Niang bu Ndaw moo féete à gauche Bour Sine lañ jàkkaar lool waaye Bour Sine bi ma gis nii xeex la bëgg. Bour Sine bëri ci mooy avantage am ci biir làmb mooy avantage am mais Bour Sine bëri ci diggi géew moo ko arrangé mais Niang bu Ndaw su doon maay moom bëri saaku laay bëri mooy jege saaku yi moo Bour Sine jàppee. jël na ko jàppante nañ ñay xeex de ña ngay xeex Bour Sine Niang bu Ndaw ñaa cokkaasaat na waaw Niang bu Ndaw cokkaas na Bour Sine mu koy topp lu fay xew jël na ko takk na ko lu fay xew da koy mbaar da ngay bëre ci suuf warul jug jugaat nañ jugaat nañ waru ko bàyyi mu jug déedéet waru ko woon bàyyi mu jóg penalty la waaw penalty la waaye Bour Sine na dafa am doole te ñoom ñaar soo xoolee mbër yi nga xam ne dañoo ri tax jàppante dina du yomb ci ñoom mu ngi koy xëcc Niang bu Ndaw mu ngi xëcc ma ngay door ci suuf moment bi nag bëre moo fi xaj bëre moo fi xaj ndax hypercule moom boo dooree yàq sa lamb waaw mun na kii mun na yàq lu bare ci lamb ji te ñoom ñaar bu doon maay Niang bu Ndaw nag dinaa bàyyi Bour Sine ni mu jegee saako yi mu génn ñëwaat waaw max mën a xam mais fii moom mooy gis nga day daan na ko la ilaha illallah Niang bu Ndaw daan na ko Niang bu Ndaw daan na Bour Sine xale ba wane waat na boppam ci nañ ko bàyyi xel Niang bu Ndaw wane waat na boppam ci lamb nañ ko bàyyi xel doomu géejawaay ba jóg na xale yi gunaas ba jóg na xale yi géejawaay ba jóg na moo doon Balla Gaye 2 moo doon Sa Thiès moo doon Gouye Gui moo doon Boy Niang turandoom tey indi na ndam lu rëy ci lamb tey wane waat na boppam ci lamb tey géejawaay amaat nañ beneen révélation ci lamb ku bëgg a yegg ci ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique
yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi